asalaamaaleykum mbokk yi tey nag ñu ngi fii ci Daaru Salaam sama laaju démb bi nag ñu bëree bëri jéem nañ koo tontu waaye kenn rek laa gis mu tontu ko mooy jëwriñ ji ñu taxawal laaj bi dañu woon baat boo xam ne juróom-ñetti yoon képp la ñëw ci alxuraanu karim waaye ci juróom-benn yoon yëpp dafa ñëw jeexal aaya bi ñaari yoon yi képp lay ñëw te du jeexal aaya bi te it baat bi saa yu ñëw day am araf bu mu àndal benn yoon képp la ñëw ci alxuraan te àndut ak araf boobu ñu bëri nag gis naa la ñuy wax kun fa yakun ak nangam waaye yooyu yëpp dañoo juum kii mooy ki ko tontu sëñ bi tur bi ndaka la Hamidou Mbacke. Hamidou Mbacke sëñ Hamidou Mbacke acca boo ñëwoon ci tontu laaj boobu ban baat la waa Buqa. waa Buqa ñaata yoon la ñëw ci alxuraan ñëw na ci alxuraan juróom-ñetti yoon. juróom-ñetti yoon ma ne ci juróom-benn yoon yi dafa ñëw jeexal aaya mën nga maa indil aaya yooyu nga xam ne dafa ñëw jeexal aaya yi waaw acca ban ak ban ñëw na bu njëkk bi suuratu Taaha. qaala amantum lahu qabla an aadana lakum. innahu la kabirukum alladi allamakum sihra. falaw qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi juzuu'i naxli. wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaaban wa abqaa. macha allah foofu mu ñëw jeexal aaya. jeexal aaya ak banaat mu ñëwaat tamit. wa kadaalika najzii man asrafa wa lam yu'min bi aayaati rabbi. wala adaabul aaxirati ashaddu wa abqaa. macha allah. ñëwaat tamit. inna aamanna bi rabbina li yaxfir lana xataayaana. wa maa akrahtana alayhi min as-sihri. wallaahu xayrun wa abqaa. macha allah. ñëwaat tamit wala tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum. zahratal xayaati dunya li naftinahum fii. wa rizqu rabbika xayrun wa abqaa. macha allah. ñëwaat tamit ca wa samuuda famaa abqaa surat najmi. ba tey mu jeexal aaya. mu jeexal aaya ñëwaat tamit ca sabbih isma bal tu'siruuna al-xayaata dunya wal aaxiratu xayrun wa abqaa. macha allah. mu ñëwaat tamit ci surat xasas boo xam ne jeexalul aaya. jeexalul aaya. mooy wa maa utiitum min shay'in fa mataa'ul xayaati dunya wa maa inda allahi xayrun wa abqaa. wa maa utiitum min shay'in fa mataa'ul xayaati dunya wa ziinatuhaa. wa maa inda allahi xayrun wa abqaa afalaa tanqiluun. macha allah boobu dafa jeexalul aaya. boobu jeexalul aaya. ak banaat mu ñëwaat sama suurat Suura. boobu tamit jeexalul aaya. waaw boobu jeexalul aaya. fa maa utiitum min shay'in fa mataa'ul xayaati dunya. wa maa inda allahi xayrun wa abqaa lilladiina aamanuu. wa alaa rabbihim yatawakkaluun. macha allah moom saa yu ñëw dafay ànd ak arafu. arafu waaw. am na boo xam dafa ñëw te àndut ak araf ak waaw mooy ban. mooy wa samuuda famaa abqaa. macha allah yal na yàlla barkeel kon dégg ngeen ko yéen ñi doon trouvé ñëpp moom mooy ko trouvé kon foog ñu jox ko neexal bi jasneer bi ñu waxoon a ngi nii 5 mètres jasneer mi ngi nii bisimilah jëlal teel sëñ bi ak 100 000 la ñu waxoon yàlla na ko yàlla barkeel barkeel alxuraan ak 100 000 francs jërëjëf kon continuer leen képp ku gis bu mel noonu mën nañu koo bindal ci commentaire yi na ngeen continuer di tontu képp ku tontu maay ñëw ba yegg sa kër daal la koy jox incha allah macha allah alxuraan ku mën a teral waayam la maa ngi saako ci ñëpp ñu partagé ko ba mu yegg ci ñëpp ñi nga xam ne doon nañ jéem a tontu